asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy seetaan ci jàmm ji info maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di am mbégteeg bànneex saa su ne janoog yéen ci jàmm ji info rawatina émission bi nga xam ne moom moo di Adja avec nee naa leen saa su nekk rek damay doxantu ndànk daal di seeti ndaanaan tey nag ma ñëw fi nga xam ne moom moo di HLM Grand Yoff daal di seet si nag le grand comédien moom yaakaar naa ne di ku ñuy présenté mu di Pape Faye yaakaar naa ne nag di ngeen am mbégteeg bànneex gis ko ci suñu plateforme ndax wax dëgg yàlla vraiment li nga xamante ni moom lay jëriñ askan wi moom lépp loo taataan ci moom rek yaakaar naa ni lu lay jariñ la loolee tax nag ma ñëw seet si ko fas yéene waxtaan ak moom grand pape maa ngi lay ziar bàyyi la nga nuyu ñuy seetaan jàmm ji info su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. waaw man tamit maa ngi leen di ziar yéen waa jàmm ji info di rafetlu nag seen teewaay seen présence fii sama kër ngir lan waxtaanee lépp lu jëm ci art bi ci théâtre bi wala ci film yi téléfilm yi ak waxtaanu àdduna daal di nuyu nag suñu mbokk internet yi ñuy seetaan te xam ne wax dëgg yàlla seetaan moom neexul parce que mooy li tax neexul mooy da nga bàyyi sa lépp consacré wu ci benn mbir ci kenn ki nga xam ne moom la ñu interviewé moom la ñu waxtaanal jël nag sunu xam-xam as tuut sunu xam-xam lii nga yaakaar ne baax na war naa mën a jariñ askan wi waaw moo tax dañ leen di gërëm rek wax dëgg yàlla di leen sant encore une fois merci beaucoup. ñu santaat la gërëm la yow it ci dalal bi vraiment kontaan nañu ci ndax yaakaar naa ni yitte yi bari na ñi ngi lay woo depuis ce matin waaye tamit aussi nga nekkoon ci ay yitte yaakaar naa ni fexe nga ba mu xaj ci kon donc ñu lay sant di la gërëm gannaaw nag yow yaay président ARCO national ñu ñëwoon nag tey ngir waxtaan ci lu jëm ci wàllu théâtre tey ñu gis ni théâtre ñu ci bëri dañ doon wax ni dafay yar mën naa ni téléfilm moom moo am léegi parce que théâtre yaakaar naa ni raar na trop léegi téléfilm yi ñu gis ni muy jur coow di indi ay problème ci réewu Sénégal tey ban jàngat nga ci am bu ñu demee ba artiste bu ñu demee ba jigéen taxaw ngeen baal ma ci kàddu yi di simi silibam askan wi yëpp di ko gis mu doon loo xamante ne lu ñun rafetlu wuñu ko yow yàgg nga ci aar ku nekk xam na la ci tey ban jàngat nga def ci li ni mel. D'abord dama bëgg leeral benn mbir moo ko téléfilm yi nga wax cinéma bi ngay wax yëpp ñu ngi bànqaas sowoo ci théâtre parce que théâtre mooy njëlbeenu lépp théâtre judd na ànd ak bi sunu borom bi indee sakkee àdduna nuy dox di dox ba ñi nga xamante ne ñoo baaxoo woon di waxtaan ak yooyu demee ni ay divinité maanaam ay ñu ngi mën a waxati am ñoom jamono ay xërëm lañ daan jaamu bu jëkkoon ba sunu maam yi en Afrique xërëm lañ daan jaamu am yeneen i valeur yeneen i mbaax yi ci génne mu dëppoo nag li ñu tudde tey parathéâtre mooy maanaam loo xamante ne ni du théâtre waaye jege na ko parce que booy xool lu mel ni par exemple ay ndëppay ki baaw naan wala ay spectacle vaudou ak yeneen yi ni mel nga xamante ni dafa indi géew teg indi ay nit ñuy wax ak ñiy wër géew bi teg ak seen instrument dégg ak ñiy seetaan fa la mbir mi cosaanoo théâtre mooy dox di dox ba law aujourd'hui mu jël yenn proportions yi yenn dimensions yi si bien que réew moo dem aujourd'hui ñu ko fi appliqué ci après entre temps la ñu créé ay scène tooj ko ci kaw pour mun a am yenn niveau de prédominance par rapport ak ñiy seetaan il faut ñu jëmmal leen loolu moo ko sabab mais ba léegi am na ñoo xam ne ñu ngi def théâtre garder yooyu nga xamante ni moom lañu wax jamono géew ba léegi ñu koy def ci sabar yi par exemple boo xoolee ci sabar yi wala ci ndëpp yi boo demee ci lébu yi donc loolu la indi donc dafa nekk lu jiitu sunu jamono lu jiitu ci jamono la jëkk yi la bokk yooyu nag bi ñu demee ba tubaab bi créé ay caméra ak yooyu ay photo ay appareil photo di capturer image yi ñu mujj obligé de visualiser ko jox ko mu jëm buy dox
loolu mooy indi cinéma alors donc ñu daan ci jël ñoo xamante ni dañay yëngatu ci wàllu théâtre pour jàllale ay message wala pour retaanoo ay nit wala pour waxtaan ak jamono ak askan donc ça veut dire que loolu mooy para théâtre ba tey ñëw dugg ci cinéma ba tax nit ñi tey aujourd'hui jël ko ku nekk dugg na ci waaye dafa am ñoo xamante ne ñi jéemu ñoo jaar fi ñuy tàggatee booy xool ñooy daan def ci théâtre ñooy jamono yéen daan yëngu ak yooyu ba mu jógee dañ ko mën a doon bind pour mun ko fixer am jël koo xamante ni kii dañ naan yow ni ngay doxale ak ne la bu jëkkoon metteur en scène bi du woon mais géwél bii daan wala ndën tëggkat bi wala ki nga xamante ni kii moo yoroon yëf yi fa maam yi moo naan ni ngay def leen ni tuur leen ko soow tuur leen ko ndox gasal leen ko sampal leen ko kooku mu doon jouer rôle metteur en scène jamono yooya xam nga donc lépp loo gis dafa am histoire ba tax na bu ñu ci ñëwee tey nag ñu dugg ci contexte bi yooyee ay mbir la yoo xamante ni ñun ñi dañ ci jaar méngale sunu taarix sunuy aada dal di ko méngaleeg aada ñeneen ñi ba mun a indi benn fusion boobu aujourd'hui moo jur tey un théâtre universel mais bu ñu war a ñëwaat ci affaire cinéma bi téléfilm yi ngay wax ñooñee ñoo gën a xarañ ci mbir mi parce que dañoo jàng théâtre bu pare ñu woo leen ne leen bëgg nañu message yu ñu jàllale mu jaar ci seen kàllaama mu jaar seen i gémmiñ mu dugg ci noppi nit ñi ci noppi askan wi daw noonu jël n'importe qui wala ñu jël tëggkat bi wala géwél bi ne ko jàllale ñu message bi le griot en tant que tel est un acteur de la parole les gens doivent le savoir c'est un acteur de la parole moo tax ba léegi les communicateurs traditionnels bu ñu war a jàllale ay message dañ ko jàllale mais jamonoy dox ba léegi ñoom dañuy déplacé wu c'est un théâtre mobile le communicateur traditionnel il fait office d'un para-théâtre mobile loolu la alors mais ci contexte cinéma bi aujourd'hui téléfilm yi da nga gis rëq-rëq yi ñuy coow yi jamono li ko waral lu ci bari mooy ñàgg tàggatoo ñàkk dugg ci lël yi wala ci lël gi ba jàngale nooy waxee nooy doxee nooy too jëlee njulli lu tax ñu koy dugal néegu góor dañ lay jàngal ni ngay mën a amee dañ lay jàngal nga góor naka lay war a mën a toogee taxawee ak bu amee mettit naka lay résister mettit bi ba du mën a yàqal daram ci àdduna daf koy jox fit dañ néegu góor ñu teel fa weer ci lekk yi ngay lekk dañu lekk la loo xamante ni lii bu doon sa kër bàyyi doo ko lekk ku la ko jox nga ne téeréet mais foofu doo ñeme bañ dangay jël cere kese def ko ci leket def ci ndox yëngal ko ak bant seen lenge yooyu ñu la lekkal te da nga koy lekk par force dañ lay jàngal adduna pour soo génnee nga xam luy adduna nga mën adduna waaw boo jàmmarloog adduna su la naree yàq nga am foo ko yemele bu jëkkoon loolu la woon loolu lay jariñ loolu lay tekki ngay lëlu ñii dugg ci cinéma beeg téléfilm yi di def loo xamante ni dañ koy ñaawlu parce que dañu dugal lël xam nga suñu lël mooy lan nga dem ci atelier de formation théâtrale yi jàngal la waxee nag dox ni ngay doxee boo waxee lu dul noonu que lay sa coach moo naan loolu du wax ci lépp dafa am règle dafa am yoon dafa am ay charte am na nooy waxee ci théâtre am na kàllama yoo xam ne ci théâtre nga ko mën a utiliser ba tey kàllama yooyu mën nañu ko transposer indi ko ci cinéma bi wala ci téléfilm yi kii la bindal su fekkee dafa la bindal loo xamante ni yaakaar nga ne xëy na war nga ko mën a dolli yokk ko nga ne ah lii de nii de laa ko gisa woon parce que mooy mën a tax sama jeu correct mooy mën a tax li may véhiculer nit ñi mën koo dégg parce que nit ñi xam nga cinéma du cinéma vie la cinéma vie la c'est-à-dire dund la dañuy jël benn personnage tey nekk lii ngay joué nga joué ko
mu nekk sa parcours ba nga cee pare mu jeex tak. C'est comme les séries da ngay commencé ci de façon embryonnaire da ngay commencé ci bon naissance rôle bi ni nga koy toggee na muy juddoo ñu lay dugal ci ay situation ngay génnee ngay dugal ci ay situation di génne ba fii série bi di jeexee wala première saison deuxième troisième quatrième jusqu'à septième saison fi mu jeexee def fekk yow def nga un parcours exceptionnel c'est la vie tu as fait la vie acteurs yi ci nekk yëpp ils ont parcouru et étape de vie mu nga mel ni nga juddu tey màgg nekk waxambaane yàlla dogal nga nekk kilifa ngay liggéey di liggéey am say bien ngay fakastalu di jóg di am problème di ko résoudre di am bànneex naq mettit mu nga xëy nekk màgget ba yàlla moom la loolu mooy parcours de vie. Le rôle de l'acteur dans une série c'est ça c'est le comédien l'acteur et en fait c'est un condensé d'un parcours de vie xam nga mais dafa gàtt xam nga lu tax parce que saison bi donc soo ko seetaanee sur wala mën na nekk 4 saisons wala 3 saisons sur 1 an lay yem même pas tu comprends alors sur 1 an ça fait 12 mois c'est 12 mois fois 60 ans wala 12 mois fois 70 ans xam nga tu vois la différence donc ça veut dire que rôle bi ngay joué ci cinéma bi ay prétexte métaphore lañ lay jox ngay utiliser xam nga ay prétexte la ay prétexte yoo xamante ni yi dégg nga ma ay moment la décisif dans ton histoire en tant qu'acteur dans ton rôle nga incarné ko mu jeex c'est pas une vie sur 5 60 70 ans non c'est une vie sur 3 mois sur 1 mois sur 6 mois sur 8 mois ça dépend de la longueur des saisons loolu rek la su ko defee nag nga war a jël loolu nga xam noo koy tënkee bindkat bi xam nu mu koy tënkee ci ay prétexte de métaphore waaw pour nga mun a expliquer dunia li nga nam wane ci biir film bi loolu rek la. mais ñu ci bëri dañuy faral di wax que ni léegi artistes Sénégal yi ñoom tey dafa mel ni yàq moo leen gën a ñor ko defar. da nga naan yàqu moo leen gën a ñor ko defaru yàqule ak yàqu moo leen gën a ñor que ñu defar seen bopp parce que en fait su fekkee da nga jóg ni da ngay bëgg a yàq nga ñëw avec une volonté de détruire une volonté de déconstruire yu baax xam nga yu baax ay mbaax ay valeurs positives nga fekk ko fii suñuy maamaati maam tabax ko indi ko ba tey mu nekk suñu sak ñun suñu taarix ñu koy tiitaroo ci àdduna bi nga jóge fay juddu barke dem ba ko tasaar yàq ko yow yaa yàqu boole ci kenn nax mu ngi mel ni qu'aujourd'hui nga fekke benn doj wu ne len taxaw nga naan da nga koy jéem a ci yow yaa yàqu parce que moom bu la yàqul sax askan bët yi lay seetaan sax yàq na la yow lamiñ baaxul bu lu dara sax lamiñ baaxul dañu xam ni télé ay millions yi bët la télévision ay millions yi ay gët lay xëcc jëm fan ci kenn donc télé ay millions làmmiñ lay xëcc parce que da ngay commenter boo waxee lu dul noonu yow mii ne cundong képp kenn nga wax lu dul loolu téeméeri junni millions yi làmmeñ ñu nga taxaw naan li nga def du noonu téeméeri junni ki millions gi bët ñu nga lay xool naan la ngay ni ngay mel nii ni ngay doxale nii du noonu moo tax bu fekkee ne lu baax la nga ci jublu téeméeri gët yooyu le bu dee pluriel gët la wala fi di wax
téeméeri junni gët yooyu le xool kontaan téeméeri junni làmmiñ yooyu le et million ngi boog di commenter ci yow lu baax téeméeri junni xol yooyu le et million ngi xol yooyu le am mbégte lu ñu ressentir ci li nga leen jox buñ la ñaanalee da ngay dem oui buñ la ñaanalee da ngay dem parce que li ñu doon séntu mbégte nga dindi stress nga teg leen ci raay ba ñu comprendre gindi leen ñoom buñ la ñaanalee da ngay dem mais ñi nga xamante ni dañuy def lu dul noona téeméeri junni xol yooyee ak téeméeri fukki junni million ngi gët yooyu le ak téeméeri fukki junni làmmiñ yooyu le buñ leen a tuf mala nga yàqu. solo mais ndax jàppoon ni tey yéen ñi nga xamante ni yéenay papa yi yéenay maam yi amoo leen ci part de responsabilité parce que yaakaar naa ni nag jot na tey ngeen taxawal maanaam képp koo xamante ni salfaañe nga maanaam génne ci image bi loo xamante ni lu kenn rafetul loolu la ñu sanctionné la nga bañ a génnati. dama ne ndaw bu génne kër baayam te tàgguwoo boroom kër gi nga génn ci mbedd mi wax fu ñu la léng luñ lay xale ba faw boo yaakaaree ne sa baay mooy jël responsabilité bi juum nga c'est-à-dire li ma bëgg expliquer moo di su fekkee ni da nga am ay kilifa ñoo xam ne dañ lay jiitu ci mbir mi xam yoon yi ñoo leen ñoo lay wax ne boo jaaree fii am na ay dëkk moytu ko boo jaaree fii am na pax bu fa nekk moytu ko xam nga ki li ci jiitu moo lu mun a wax moo lu mun a wan mais su fekkee ne da nga non man damay demal sama xelu bopp sa xel yóbbu la sa xel pëtëx nga pëtëx sa xel su pëtëxee da ngay pëtëx soo pëtëxee nag ci biir nga jëm ba faaw meles waaw donc loolu war nañu ko éviter donc buñ ne artistes yi da nga ma ñi nga xam ne dañu jiitu ñu métier bi dañu am part de responsabilité non xam nga ñun sunu responsabilité fa lay nekk ñi nga xamante ne dañ leen former ñun au niveau de nos instances de création je parle précisément de l'ARCOT parce que ñi ngi fekk ci Sénégal ñooñu di liggéey ci ñun di former ñu koy def lu dul noona su boobaa dañ ne ñun am nañ ci part de responsabilité mais doo dégguma ko de ñii def yooyee ñuy wax di ci teg baaram di leen tuumal parce que dañ ne dafa ñaaw la ñuy def man du ma seetaan yooyu ñooñu bokkuñu ARCOT ma jox la benn exemple suñuy ARCOT dañu tëral ay règlement intérieur boobu si suñu association dañoo tëral ay règlement intérieur ku ci wax lu dul noonu jëfe lu dul noonu luy nasaxal wala tilimal deru ARCOT dañ lay suspendre oui dañ lay suspendre si ñun si wala nga dem ci association yi ARCOT yi ngeen di xooloo di xeex ñu aj la ñun aj nañu ay nit du benn yoon du ñaar yoon parce que loolu indiwuñu fi li ñu indi mooy jàngale ni ñu jàngale ni ngeen di demee ci askan wi wax ak ñoom ni ngeen di jouer pour ni ñu mën a comprendre loolu la parce que artiste bi normalement dañ koy considérer comme étant un missionnaire voilà c'est l'artiste du rek nit kese nii nit kese gi mooy nga nekk ni nga nekk rek mais boo xësee yéeg sur scène dootoo yow ak leneen nga yow la sa jëm bopp ak personnage ba ngay incarné ngay ñaar wala ñett loolu moo am solo moo tax ñu ne missionnaire la ñu waaw mooy kii mission mooy kii am mission di wax ak askan di ne nii la ak nii ak nii ak nii moytu leen loolu la ma wax nii dañu am ay règlement intérieur au niveau des associations ARCOT képp ku ci wax lu dul noonu jëf-jëfin wu dul noonu wala ngay lonko ñaari tur yi dañ lay génne sunu association moo tax amu ci gisuñu ko boog dégguñu ko te rôle boo xamante ne bi ñu ngi ko ci joué itam moo tax dañoo chaque fois bu leen joxe rôle accepté mais xool leen moo ne ci biir bu pare bu laajee ngeen waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy seeni kilifa ci association yi nga ne
jox nañ ma rôle de waaye rôle bi nangam ak nangam ak nangam la boroom xelal la du la dugal ci lu bon mukk dafa la naan demal parce que loolu nga bëgg mooy sa passion jouer wane sa bopp ba ñu xam ne yow li nga jàng da nga ko li nga jàng dëggantaan di mokk na te di nga ko wane c'est comme ça qu'on fait